bismillahi rahmaani rahim alhamdulilah wasalaatu wasalaam ala rasulillah su ko defee ñu ñëw ci ñaareelu bayti bi waxtaan noon nañ ci bayti bu njëkk bi mooy tatahar bi ma el ghaybi in kunta za sirin wa ila tayamamu bi saidin wa bi saxrin aw tayamam nanga laab ci géeju xaybu gi ndoxu xaybu gi ndox bi fàddu bokkuta ndox yi nga xam ne moo nekk ci suuf si ak ndoxu taw bi ndox mi nga xamee ne dafa fàddu nekkul fii yëpp nga laab ci su fekkee ne am nga mbóot su fekkee ne amoo mbóot nag na nga tiim ci suuf su nooy si ak li nga xamee ne mooy pàkk yooyu yëpp alhamdulilah leeraloon nañ ko ci tënk léegi ñu ñëw ci waqadim imaaman kunta anta amaamuhu na nga jiital imaam boo xam ne yaa nekkoon imaamam gannaaw bi nga xamee ne laab nga ci ndoxam xaybu bu fekkee ne laaboo nag moom mënoo ko ba léegi yow yaay nekk imaam waaye nag su fekkee laab nga dafa am koo xam ne yaa doon imaamam nga nekk mamuunam nga jiite nga nekk ci gannaaw moom mu jiitale léegi maanaaw an al imaama alladi yalzamu taqdimuhu ha huna yasihu an yuqaala fihi huwa shaariu sallallahu alayhi wa sallama wa yasihu an yuqaala fii huwa al aqlu mu ne imam bi nga xamee ne moom dafa war nga jiital ko fii ci waxin wii ñu nekk nii mooy nga jiital sariya yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana wér tamit ñu ne imam bi mooy xel waaye nag ban xel ndax xel yi ñett lañ danaa ci ñëw fa ama in qulna huwa shaari'u sallallahu alayhi wasallam fa maanaahu xaytu wasalta aywa al abdu ila tatiri bi maayil ghaybi al madhkur wa xasalta ala gaayatihi wa aradta salata li rabbika fa xadim al imam al akbara wal qudwata al uzma al ashhara waqtadi bihi fi xadrati rabbika li kawnika shahadta xaqiqatuhu sallallahu alayhi wa sallam hiya al wasitata baynaka wa bayna rabbika walam yasil ilayka xayrun ila minha wala matmaa laka fi wusuli xayrin min rabbika xaarijan an daairatiha su fekkee ne dañ wax ne imaam bi ngay jiital mu jiital la mooy sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaa bi liñ ci nam mooy gannaaw bi nga xamee ne ak nga yow jàmbi ci laab ci ndoxu xaybu giñ doon wax nga am egg ci daytal bi nga nam mu julli ci sa borom nga nam mu julli jokkoog sa borom nga jiite imam bi nga xam ne moo gën a màgg gën a mag da nga jiite ki nga xamee ne mooy omat nit ñi omatkat bu mag bi gën a siiw mooy yonent Yàlla Muhammad na nga roy ci moom ci sa pays borom fii nag mën nga taxaw ndax nit ki su àggee ci pays borom bi ndax dafay am wala du am xadaratul qudusi inda maxwin siwaaha la siwaaha yaman yorumu liqaaha pays bu sell bi dégg nga ci koo xam ne danga fa àgg effacé wu fa pays ba rek fa ne newoo fa yow mi fa jëm da ngay dem ba jub pays ba rek ñàkk sakkitu bi xam ne in xamamte bi sur bi mandinaa si sàngara bi ma yitte woon naan ko rek laa mandi mu mel ni kon sàngara si ñu geensee moom la gën a jàngale foofu da nga koy fóon rek nga ñàkk léegi nag gannaaw boo xamee ne loolu passé na nga demaat ci pays nga nekk ci pays yàlla bi nga ne fa yàlla ne fa nga war a julli muy ñaar yow ak yàlla ngeen war a jokkoo dégg nga léegi nag ki nga xam ne moom moo war a nekk sa imam foofu mooy yonentu yàlla Muhammad kon yaa ngi fa yàlla ngi fa yonentu yàlla Muhammad ma nga fa ngeen war a jokkoo ngir seede gi nga seede ne xaqiqam mooy intermédiaire sa diggante ak sa borom kon su boobaa sa digganteeg sa borom léegi am na intermédiaire mu yonent Yàlla Muhammad nga xam ne tamit dara du àgg ci lu baax jugee ci yàlla ñëw ci yow lu du ci yonent Yàlla Muhammad lay nekkee waaye tamit doo xemem lu baax mu bàyyeekoo sa borom war a ñëw ci yow lu dul ne ci daairam ci lay bàyyeekoo wa maana qaddimhu ta'addab bi aadabihi waltazim bi mutabaatihi waj'alu qiblata wajhika wa tawajjuhatika li yaxsula laka bi zalika rida min rabbika wa qawluhu
kon maanaa nga jiital ko mooy tegginu ci ay yarinam sax ci topp ko moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga def ko muy sa xibla sa kanam ak sa jubluwaay ngir nga am ci moom ci loolu ngërmande baye ko sa borom. wa qawluhu kunta anta amaamahu wax ji mu wax ne fekk yow yaaroon njiitam. fa innaka qabla hada tathiri kunta mutaqaddiman ala hada shari'u sallallahu alayhi wa sallam zulman wa udwanan taxkumu li nafsika bi hawaaka wala tas'a ila fi mutaabati muradika wala yakunu laka alwulu'un illa bi irda'i nafsika ba'idan an alhadarati alilahiyati wa mutana'iyan an alittisafi bil awsafi ruhaniyati wa ghariqan fi bahri zulmati bima ba'udta عنه من الأنوار الرحمانية لا تلم بأحكام الشريعة ولا تلتفت إليها لغلبة الهوى عليك وسريان سمه في كليتك فأنت في الحقيقة عبد مشرك بالله لكونك نشبت نفسك إلها تعبدها من دون الله فقد قال صلى الله عليه وسلم في هذا المعنى ما تحت قبة السماء إله يعبد من دون الله أعظم من هوى متبعين. wax ji wax ne nga jiital imaam boo xam ne yaaroon imaam mu ne yow njëkk ngay laab ci ndox mi sariya bi ci boppam yaa newoon ca kanamam sa bànneexi bakkan jiite la d'abord ci misaal bu gàttale nit ki buy jaamu yàlla ji mu xamut buy jaamu yàlla bu mu gisut yàlla jim gëm d'abord du yàlla muy beneen bi mënta sellal jaamu gi ndax lu tax mooy ci xoolam mënu cee teewlu lum xamut nit mënta teewlu lum xamut nit bu bëggee nit sax ba toujours mu koy xalaat day fekk mu xam ko waaye su ko gisut xamut ko mënu koo teewlu léegi nag su boobaa nit su bëggee kum xamut gëmee kum xamut su ko bëggee xalaat faaw mu jël lenn lum xam mu imaginer ko comme loolu moo tax nit ki buy jaamu yàlla te xamul yàlla faaw mu jël créer yàlla boo xam ne ci xelam lay nekk mu jàpp ne kooku mooy laa ilaaha illallaah. moo tax may joxe misaal ma ne jàkk ji wala jumaa ji boo ci duggee nga indi benn tableau ne nit ku nekk dessin la yàlla ji ngay xelaat imaginer sa xol ak sa xel ku nekk yàlla ji muy dessin dana uteeg beneen yàlla ji te jàkk ji ñu nekk ñoom kenn yàlla moo ko moom kon lu ko waral mooy ñàkk xam yàlla moo waral loolu. moo tax ñu ne yàlla na xam ma balaa nga may jaamu soo ma xamut mënoo maa jaamu. nit ki buñ koy may jëkkër du nangu ñu may ko kum xamut dégg nga nit ki buñ koy may jëkkër du nangu mu may ko ku néew ci àddina bi ku dee dégg nga kon jaam bi ñàkk xam yàlla moo tax ci sharia bi bakkanam moo ko ci jiital dégg nga ndax xamut yàlla moo ko waral. nit ki nag bu demee bay làqatu di mooy yàlla làqatu ñëpp làqatu yàlla parce que daf ko xamut waaye su xamoon yàlla nim làqatoo nit ñi nu ko raw lay làqatoo yàlla te boobaa du mën a làqatu yàlla. moo tax su fi yankee ne soo mënee mooy yàlla fu yàlla nekkut mooyal yàlla soo mooy yàlla mënee mooy yàlla fu yàlla nekkul mooy ko su boobaa nag yow yaa jiite woon sa bakkan moo la jiite woon ngay attee ci sa bakkan ak sa bànneexu bakkan doo dox lu dul ci sa bakkan bëgg. moo tax ni ngay jaamoo yàlla sa bëgg-bëgg lay amee dégg nga doo sopp du am ci yow soppu mbëggeel lu dul ci sa ngërmande bakkan rek ci ngay dox nga sori péep yàlla bi sori melo yi nga xam ne ñooy melowoo yi nga xamee ne mu ngi bàyyeekoo ci melo yi ruuxaani yi nga lab ci géeju lëndëm dégg nga nekk ci lëndëm di ca xuus xamoo fu yàlla nekk ngir sori yi nga sori leeri rahmaani yi ba pare duñ la yedd ci atte sharia yi doo gestu lu jëm ci doo gestu jëm ca lu dul sa bànneexu bakkan moom moo la not waaye tamit tookeeg bànneexu bakkan bi mooy daw ci sa lépp su boobaa nag ci xaqiiqa jaam buy bokkaale yàlla nga ndax bokkaale yàlla ñetti xaaj la dégg nga tabax xërëm di ko jaamu benn bokkaale nga noonu ndax yaa ko defar ba pare ëlbati ko di ko jaamu. beneen bi ci boppam mooy ngistal ak déggatu ngay def dara bëgg nit ñi gis ko wala ngay wax dara bëgg nit ñi dégg ko kon su boobaa nit ku nekk la muy def am na ku mu koy wan moo xam baayam wala yaayam wala xaritam wala ku mu mën a doon moo xam wax moo xam jëf te nit ki fee gisagul yàlla mënta wan yàlla su boobaa mu ngi bokkaale yàlla ci baatin. bokkaale yàlla ci baatin mooy gis lu dul yàlla
ñetti bokkaale yëpp jaam bi mënu see mucc lu mu gis yàlla lu muy def balaa mu koy won kenn mu won ko yàlla. mais su dul loolu lépp lu muy def mën naa wax ne jëf ci kat yàllaa tax mën nga dem di saraxe nit dégg nga wala nga dem ci jàkk ji joxe fa 1 million na ngeen wax ne benn jaamu yàlla rek moo ko def jublu ci da nga koo def te yàlla tax fekk yàlla ji ngay xalaat ne mu imaginer sa xel kooku nga yéene jëf ji te kooku boo àggee ci yàlla da nga xam ne kooku du yàlla. kon su boobaa nag jaam buy bokkaale yàlla nga ndax samp gi nga samp sa bakkan di ko jaamu ci lu dul yàlla sa bànneexu bakkan moo créé yàlla jooju sa xol. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne nekkut ci ron ndëndi asamaan si yàlla ju ñuy jaamu bu gën a màgg bànneexu bakkan ndax même éféer bi wala ki ci église bi bant bi mu defar di ko jaamu bakkanam ci boppam moo ko bëgg moo tax mu defar waaye su ko bëggutoon du ko defar kon bànneexu bakkanam moo gën a màgg ci moom loolu muy jaamu te bànneexu bakkanam moo ko sant ne ko na jaamu kooku. buñ demee ci beneen imam bi nga xamee ne waxoon naa ne dana wér ci ñaar ci jiital sariya yonent bi waaye dana wér ci jiital xel waaye ban xel waxoon naa la xel yi ñett la aqlu rabbaani aqlul kulli aqlul maashi danaa ñëw ci ñett yëpp. léegi nag imam bi nga xam ne moom lañu war a jiite mooy aqlu rabbaani wa in qulna al imaamu alladi tuqaddimuhu wal aqlu haa huna huwa al aqlu rabbaaniyu al mustatiru fi xadrati al ghaybi allati kaana sifatan li ruuxi awalan qabla tarkibi fi l jismi fa innahu kaana li ruuxi bi manzilati al basari lil ayni kama anna al basara tankashifu bihi xaqaa'iqu al ashyaai zaahirati fi l ayni kazalika al aqlu rabbaani alladi kaana wasfan li ruuxi qabla tarkibi fi l jismi tankashifu bihi xaqaa'iqu al ashyaai al baatinati wa tu'rafu bihi xaqiiqatu al xaqqi xaqqan wal baatilu baatilan xaqiiqiyan wa kashfan yaqiiniyan laa tultabasu alayhi al umuuru wala tudxishuhu mucdilaatu al fitani fa huwa al qistaasu al mustaqiimu bayna katafay al xaqqi wal baatili yucrafu bihi kayfiyatu al muwaazanati lil ashyaai wa wadcu kulli shayin fi kaffati al xaqqi aw fi kaffati al baatili wa yucrafu bihi suuratu tarjiixi bayna al ashyaai wal mucaadala. mu ne xel mi fii mooy aqlu rabbaani bi nga xamee ne dañ ko nëbbu ci péeb xaybu nga xam ne nekkoon na di melo ci ruuxu njëkk ñuy defar yaram nekkoon na ci ruuxu ci wàccuwaayu ruuxu nekkoon na ci ruuxu ci wàccuwaayu gis ci bët xam nga bët ak gis bokkut doomu aadama dafa am bëtam dafa am lu ciy gis dégg nga boo xoolee dara boo seetee bu nit ki nekkee ci lëndam du gis kon waaye nag su nekkee ci leer dana gis kon xel mi ci boppam bu fekkee nit kaa ngi ci lëndam xel mi ci boppam day mel ni dafa tëju du mën a xool du mën a ràññee dara li ci kanam bët bi waaye nag bu leer taxee nag dana mën a jàkkaarloo mbir yi kon gis dafa mel ni ci xel la nekk dégg nga kon ruuxu dafa am bët léegi nag aqlu rabbaani bi mooy xel ma nga xamee ne la ruuxu di jàkk ak bëtu ruuxu di jàkkaarloo moom moo koy wan ne ko lii ak lii ak lii la moo tax comme ni nga xam ne gisu bët gis noonu la lay wuñulee mbir yi mu fi yi nga xam dafay feeñ ci kanam bët naka loolu aqu rabbaani tamit noonu la nekkee melokaan ci ruuxu njëkk yàlla di bind yaram waaye nag bu doomu aadama bi juddoo dégg nga bëtu yaramam rek mooy gis waaye bëtu ruuxam dégg nga wala bëtu ruuxam wala li nga xam mooy gis-gis ruuxam kooku dafay tëju moo tax bu demee ci naanee ci ndoxu xaybu googu bu ca laabee rek ci lay tijjeekuwaat su boobaa na lay soog a xel moom soog a tijjeeku moo tax ngay gis ne kon yenentu moo ñëw indi njàpp ak zaahir ak sangu zaahir ci yaramu zaahir waaye nag faydu bi mooy ñëw indi njàpp ak baatin ak sangu baatin ci ruuxu nit ki te doomu aadama ruuxu la ak jëmm moo tax ñu bari seen jëmm muy dund waaye seen ruuxu dundut su boobaa nag aqlu rabbaani boobu boo xoolee ci sa bëti ruux mooy lay uññil mbiri baatin yi comme ni la bëtu yaram bi di uññilee mbiru dégg nga zahiri su ko defee nag nga xamee ca
dëgg ci dëgg xamee ca dëgg-dëgg neen ci neen dëgg-dëgg xam mu ñil la ci yaqinan ba nga xam ne mbiri du lëntati ci yow moo xam mbiru zahiri wala mbiri baatini yi nga xamee ne dafay gàllankoor nit ñi ci wàllu dégg-dégg ci wàllu gis-gis ba mu indi leen fitna indi leen kiiraay yow dootoo kaamati léegi nag foofu nag loolu xel boobu nag mooy bascule bi nga xam ne bu jubbi bi nga xamee ne machine bi déréglé wu bëtëre bi mu ngi dox wala courant bi dégg nga su ko defee nag bascule boobu ci la ñuy teg dégg nga bool bi nga xamee ne mooy boolu dëgg ak boolu neen lépp looy peese fa nga koy teg peese mu wan la ko yoxraf bi kayfiyatul muwaasana xel moomu tamit ci la ñuy xamee dëgg-dëgg naka la ñuy basculer naka la ñuy peese mbir yi ak bépp mbir nga teg ko ci ténk dëgg ak ténku neen waaye tamit ci la ñuy xamee tamit tarjiix mooy aiguille bi nekk ci biir ak numéro yi ci nga koy xamee dégg nga baynal asyaay wal muadala mbir yi ak naka lañ koy yemale yëpp ci nga koy xamee ci xel moomu kooku mooy aqlu rabbaniya faydu bi tamit gannaaw boo laabee ci ndoxu xaybu faydu bi daf lay yóbbu foofu nga am xel boobu kon dafa mel ni yonent yàlla Muhammad moom bi mu ñëwee daf la tegal programme boo xam ne day sax sa xelu zahir ndox waaye nag faydu bu ñëwee daf lay tegal programme boo xam ne day sax sa xelu baatin ndox su ko defee nga nekk nit ku mat wa hada al aqlu rabbani yaqusul ilma an ilahi bila wasita laa yaxtaaju ila taalimin muallimin wala li ixbaarin muxbirin bal kullu ma araadahu min al ilmi aqasahu an il xaqi bila wasitatin wa hada al aqlu huwa alladi yajibu taqdimuhu mu ne xel mi mooy xel mi nga xamee ne boo ko amee da ngay jël xam-xam ci yàlla ci lu dul intermédiaire soo ci àggagul nag il faut nit ki wax nga dégg soog a xam moo xam professeur bi la moo xam ustaas bi la moo xam ko waaraatekat bi la waaye soo àggee fii ne da nga mën a jël xam-xam ci yàlla ci lu dul intermédiaire kon fii la alquran wax ne wattaqulaa wa ya'lamukumullah ragal leen yàlla xamal leen soo àggee ci fayda bi da nga yëg ci maqaam moomu ngay jëlee xam-xam ci yàlla ci lu dul intermédiaire comme ni Xudar doon jëlee xam-xam ci yàlla ci lu dul intermédiaire ba Moussa bàkkoo ne gisul ku ko gën a xam yàlla ne ko kay am na benn jaam ci sama jaam yi mu ngi jëlee xam-xam ci man ci lu dul intermédiaire yow nag malaaka mooy jëlee ci man wax la kon soo àggee ci niveau boobu da nga àgg fa Xudar yeggoon jëlee xam-xam ci yàlla ci lu dul intermédiaire xel moom nag soo ko amee yàlla dafay jox xam-xam ci lu dul intermédiaire xel mii nag mooy xel mi nga xam ne moom nga war a jiital ndax moo la mën a orienté ci baatin moo la mën a xàmmeloo mbir yi xel moom mooy xel mi nga xam ne moom nga war a jiital kon kooku moom mooy aqlu rabbaani kon beneen xel bi mooy aqlul kulli aqlu rabbaani nag ngay jiital boo laabee waaye nag daf la jàngal mara ñetti xeetu xel beneen xel bi mooy aqlul kulli ci mataw bii nag wal aqlu kulli fi hadihi al martabati yazinu al ashyaa bil qisaas al mustaqim fa yaarifu al ashyaa wa awaaqibaha wa ma taulu ilayhi fa huwa min akbari matalibi wa ahlaha wa in kaana qasura bihi al amru an bulughi rutbati al aqli rabbani fa innahu yufiidu ifaadatan azimatan wa lahu culumun wa macaarifun jasimatun ila annaha fi suwari al akwaani faqat wa hada al aqlu يشترك فيه المؤمن والكافر فقد يؤتى هذا العقل الثاني بعض الكفرة بدوام مخالفتهم لهوى نفوسهم وارتقابهم لحضرة الإلهية ولا يعني عنهم شيئا لعدم الإيمان لكن يظفرون بقواسه أي العقل الكلي في الدنيا من كشف بعض الغيوب والتصرف في بعض الخواص والأسرار ونفوذ الكلمة في كثير من الأمور لكنه استدراج لهم إلى ما يريد بهم من إهلاكه لهم في الآخرة عافانا الله من ذلك بمنه وكرمه آمين aqlu kulli nag martaba la boo xam ne dana la peeseel mbir yi peese bu jub ba nga xam mbir yi ak seeni mujj ak jubluwaay yi moom nag ci xel yi gën a mag ci yi ñi sàkkule ci gën a kawe ci la bokk mooy xel mi donte nag dana gàttañlu ci jot daraja nit ki am ko jot daraja borom aqlu rabbaani waaye nag moom dana jëriñ gu mat bu màgg da nga ci amee xam-xam ak ay xam-xam yu ba biir ak xam-xam yu biti yu duuf nag yu am solo lool yu am doole waaye nag ci kawnu yi rek la mën a xamal masalan lu war a xew suba nga gént ko
dégg nga wala jinne di la feeñu di la wax ci misaal yu gën a simple pour nit ñi mën ko dégg. xel mii nag jullit dana ko am effet dana ko am jullit dana am xam-xamu lasraar lu war a xew soo mu xam ko lu muy dugg mu xam fan lay mujj lu mu gént gis ko ci misaal dégg nga buy ñaan diggante ak nit mu xam ñaan bi fu muy mujj mën a seet diggante ak nit ci wàllu sëy extra ba mu jeex. waaye tamit effet yi dana ko am mu ngi sukkandiku rek ci nit ki uutee bakkanam dëddu boo demee ci bouddhisme yi da nga gis kuy taxaw ci air bi loolu dëddu àddina ak yenn lekk yi ak lekk yenn lekk yi mooy dem ba nga xam ne sa bakkan bànneex bi day dee ba nga mën di gis yenn gis yi mën di gént yenn gént yi moo tax effet rek jullit yëpp koy mën a am. wala ñuy gis ay jinne ku ne xam na ne wàllu jinne ñi gëmul yàlla am nañ ci doole lool ci wàllu seytaane soo xawee dëddu yenn yi bàyyi yenn yi rek xaw a dëddu rek yàlla mën na la may loolu. moo tax da nga ci am ay secret yu mag yow mi nga xam ne yaa am aqlu kulli yi ci lu war a xew nga xam ko waaye tamit mën a def. moo tax boo tawee wàllu science dañ ciy am dooleel bu baax a baax ci ñi nga xam ne da xalaatkat yu mag yi ci àddina bi. moo tax xel moom boo dëddoo yenn dëdd yi ba ñu fréquenté yenn léegi rek sa xel mi day tijjeeku ci kawnu bi waaye nag yàlla mën na la may loolu nga foog ne da nga am baatinu yàlla fekk baatinu kawnu bi nga am. effet dana ko am nag jullit dana ko am yàlla nag loolu mu leen di may nag ngay wax ay mbir nit ñi di ko gis waaye yàlla daf koy def pour jay la sanastadrijuhum min haysu laa ya'lamuun su ko defee loolu mooy li lay tardal nekk sa kiraay ba nga bañ a jaamu ji yàlla bañ a def li yàlla bëgg su ko defee ëllëg àllaaxira yàlla alagee ko. loolu mooy aqlul kulli ama aqlul bi nga xam ne xel mi nga xam ne moo gën a suufe Sayyid Ahmad Tijaan nee na mooy aqlul maashi allati yudabbirul amra dunya wa zawahiraha min ash-shahawati wal uqufi alayha wa hubbi rahati wal inhimaki fi mutabati al-hawa wal firari min kulli ma yunaqidu hadhihi al-umur wa hadha al-aqlu yashtariku fihi al-adami wal bahaimu su ko defee xel mii nag mooy xel mi nga xamee ne mooy aqlul maashi képp kuy dund am na ko nit am na ko bàyyi ma am na ko mbiri àddina nag nga koy seetantal ak zaayiru àddina bi ci bànneexu bakkani lekk naan si nooy def ba am kër nooy def ba am oto nooy def ba liggéey nooy def ba jàng xam-xam bu métier bi extra ba mu jeex ak sax gi nga koy sax ak bëgg na flaay àddina kër yu rafet oto yu rafet fu féex dégg nga nekk ci yooyu daw lépp loo xam ne dala koy xeeñ loolu doomu aadama bu nekk am nga ko bàyyi ma bu nekk am nga ko bàyyi ma tey boo ko tegaloon xalu safara du ko sex du ko parce que am na xel mi nga xam ne moo koy muccal ci li koy lor ci yenn yi li ci ëpp doomu aadama it xam na ko su ko defee xel mi nag nit ak bàyyi ma jur yi ñoom ñoo ci yem kon xel mi nga wala qul si yajibu taqdimu wala qulul akbar rabbaani xel mi nga xam ne moom war a jiite mooy xel mi gën a mag mooy xelu rabbaani allati huwa min waraa'il aqli kulli nga xam ne mu ngi nekk ci gannaaw aqlul kulli xel moomu nag li anna hadha al aql yad'u ila kamali taalluq billah moom moo lay oo ci nga di dem ci matak aju ci yàlla wa kamali taharati min kulli ma si walla ak matak laab ci lépp lu dul yàlla ay nan ci jëmu aslan ak njeexit taaluqan wa musakanatan wa mulahadatan wa istinaasan wa iradatan aji goo xam ne dafay ànd ak doo mën a dal ci lu dul yàlla sa xel mi du mën a dal ci lu nga concentré ci yàlla sa xol noonu sa bëgg-bëgg noonu comme nit ni muy toogee di jàq ci mbiri àddinaam mbiri subaam yow da ngay doo mën a concentré wu ci lu dul yàlla da ngay tiit sax ci boo concentré wu lu dul yàlla su fiyankee foofu la ñu toll ne buñ xaatiree leneen lu dul yàlla dañu mel ne att nañ seen bopp éeféer ak géndeeku ci lu dul yàlla ak wettale ko lu dul yàlla ak namu lu dul yàlla walisa yajibu taqdimu li moo war na xel moom nga jiite ko li annahu yajzibu muttabi'ahu ila hadrati ilahiyya mahdan ki ko topp daf koy xëcc yóbbu ko ci teew ak yàlla bu sell bi kamaali taharati min kulli ma siwaha ci matak laab ci lépp lu dul yàlla fa lisa yajibu taqdimu mutaba'atuhu loolu moo tax war nga jiital ko topp ko wa qawluhu kunta anta amamahu yushiru ila halati shakhsin haythu kanat albashariyatu mustawliyatu alayhi la yasha ila fi mutaba'ati alhawa wa ja'ala hawahu nasaba aynihi wa imaman yaqtadi bihi wa nabasa alaqla rabbaniya wa hukmuhu min wara'i dhahri wa liza kunta anta amamahu ba tey imam bi nga xamee ne moom nga jiite woon nga jiital ko yow mi nga xam ne yaa nekkoon ci kanamam dafay junju jëmmi doomu aadama bi
waxtu mu nekkee nga xam ne nitam gi moom la jiital du dox lu topp bànneexu bakkanam dégg nga sampu bànneexu bakkanam ci kanamam mu nekk imaam boo xam ne moo ko jiite mu koy roy léegi àqulu ra bàyyi nag mu def ko ca gannaaw a gannaaw li moo tax ñëwee la jiitale imaam boo xam ne yaa nekkoon imaam ki ci gannaaw na ñëw ci kanam ki ci kanam dem ci gannaaw kon lii mooy waqaddim imaaman kunta anta amaamahu yal nañu yàlla may tawfiqan taam ci daraja yonent bi yéegal ñu ci waxi Seyd Ahmad Tijaani bii ñu nekk nga xam ne moom mën nañuy firi incha allah bu neexee yàlla ba suba wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu